na ñu ma dégg ñu ne na tuub ñu jéggal ko waaw bu tuubee war nañ ko jéggal waaye gëm naa ne la nekk ci xolam du tuub boobu moo koy dindi li ma ci conseil rek le président tuuti naa trop pour conseiller ko waaye dama gëm ne wax ji bu ñu ko fayul jël ci mesure bu radical pour rassurer en tout cas mbokk jullit yi surtout la communauté mouride ak waa Tivaouane nga xam ne wax yi mu wax jëmale ko ci Cheikh Seydi Malick jëmale ko ci Cheikh Ahmadou Bamba metti na man mi jullit kese metti na ñëpp je pense que président de la République war na mën a jël sanction ni mu ko nommé woon mu jël une mesure forte comme ni mu defoon benn directeur général boo xam ne xaw ma ne moo tooñ xaw ma nañ ko tooñul waaye kii moom wóor na ma ne dafa tooñ kon kii sama gis-gis mooy dañ ko war a jële fi mu nekk bu président de la République bañee mu yàqal ko digganteem ak kër diine yi parce que président ak Ousmane Sonko amul lu ñu leen tamawul dëmm ko ay salafiste lañu waaye boo gisee taxawaay bi président am ci këru diine yi ay la yéwén nga xam ne gëm naa ne lu bari liñ ko doon waxal du dëgg parce que gis naa ne wane na tànk taalibe bi mu demee Touba wane na ko Tivaouane wane na ko Yoff Layeen et je pense que loolu la ñuy xaar un président fédérateur waaye bu président di dox ay jéego nag ay collaborateur am di teg tànk yoo xam ne dafa safaanoog loolu je pense que moom moo war a jël responsabilité te bu yàqule day am président mooy gën a yàqule te yaakaar ñaanuma yàlla ne ñàkk na responsabilité ba di bàyyi collaborateur boo xam ne moo ko nommé ci mbaaxam te kenn obligé ba pare mu indi ay jiixi jaaxa ci Sénégal yi parce que Sénégal ñaaru nit ñu mel noonu dañ leen war a yemale man c'est ça ma position d'accord mais Mbaye dafa am lu ñu bëree bëri seetlu xëy na peut-être tamit lu yàlla def ci yow la wala xëy na peut-être waa Ngoundiane ñoo la fal say mbokki bopp ñoo la jàppale ñaata mandat nga am parce que foofu là aussi il faut ñu ñetti mandat te yëpp yaay gagné maay gagné waaw bon lan ma sa secret parce que loolu tamit c'est pas facile du tout je pense que Maodo secret bi moom benn rek la xam li tax ñu fal la boo xamee li tax ñu fal la da nga góorgóorlu ba palin boobu ñu bañ la jéppi ok man depuis 2009 benn élection la perte ci Ngoundiane mooy élection présidentielle te gëm naa ne du man lañ sanctionné c'est le régime qu'on a sanctionné à part cela musuma perte élection te li ko waral mooy man Ngoundiane ñoo ma fal bi may def politique yàlla xam na ne Ngoundiane moo taxoon may dugg ci politique. gis pour ñu gis seen bopp ci réew mi waaw position boo xam ne yaakaar naa ne Ngoundiane waroon na ko am te amu ko ma xeex ànd ak su may nawle des jeunes de ma génération ñu bokkoon di jàng université ñu ne lii dafa war a jeex xeebu ma ña ma jiitu woon la ñu defoon waaye jéego yi waroon na ëpp loolu c'est d'abord au niveau local en termes de réalisation mais au niveau politique également ma gis ne doomu Ngoundiane dañ doon toog rek. bu dara xawee ay nit jóge fa la imposer leen ñu ne on a un double défi à relever ce défi c'est la promotion de notre localité maanaam li am feneen ñu indi ko Ngoundiane ci lu baax waaye cër yi doomu réew mi war a am ci Sénégal ñu bañ ko jombale doomu Ngoundiane ñu sant ci yàlla nag parce que defuñu lépp waaye def nañ lu bari et dans tous les domaines Maodo